أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما yéen mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen ci weeru tedd wi ñuy bëgg a dugg muy weeru safar bi nga xamee ne suñu yaakaar tey ak ëllëg bañ demee ba ca fukki fan ak juróom-ñett ya ci weeru safar ca la demoon ca tukkeem ba ci bis boobu tamit ci la ko suñu boroom jeexalal nattu yépp fay ko fay goo xam ne nii jëmmi boppam lott na ci sant ko mu tax mu woo jullit ñépp koo xam ne ni mbégam sa mbég la nga santale ko yàlla sunu boroom ci xéwal yi mu ko defal ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci xasiida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni di xasiida boo xam ne nii moom lañuy wax làkku Tuubaa moom la sëriñ bi làkke Tuubaa sënge ko xasiida bi nag sëriñ bi mi ngi ko def fii ñuy wax tey kër sëriñ Saaliw ci wetu jumaa ji foofu ci xay gi fa la doon liggéeye xasiida gi tudd Matlabul Fawzayni wax nañ ne sax ci nett luy wér ne bi mu defee xasiida gi kenn ci mag ñi ku ñuy wax sëriñ Muhammadul Muxtaar Mbay al Kabir gën a siwe ci sëñ Muudu Kabir moom la ko njëkk a jox mu jàng ko sëñ Muhammadul Muxtaar al Kabir moomu ma nga dëkkoon Longoor ba mi ànd ak sëriñ bi yoonu murit sax sosoogut ndax sëriñ Tuubaa ba muy jóge Mbàkke Kajoor di dox ak tànkam jëm Longoor mu mat fukki kilomètre ak juróom-ñaar daa fa ñëw ca kàggu ya di fa yendu ba tàkkusaan muy dem mag ñi di ko gunge foofa la wëllëranteeg sëñ Muhammadul Muxtaar Mbay al Kabir moom am ñu naan ko sëriñ Moodu Muxtaar Mbay wax nañ ne sëñ Moodu Muxtaar Mbay moomu sax am na bis mu nekk Mbàkke Kajoor di bëgg a wàññiku sëriñ bi ne ko Moodu Muxtaar yow mën a goo dem ndax suñu boroom day waajal gawar te danga bokk ca sant ya loolu doon ko bégal ci woote bi mu doon bëgg a woote kon xasiida bi ñu xam ne Matlabul Fawzayni mi ngi firi sàkkukaayu ñaari texe yi ku bëgg texeg àdduna fii ak texeg àllaaxira boo jëfandikoo li nekk ci téere bi danga ko am kon xasiida gi day mel ne projet de société la sëñ Tuubaa bi mu ñëw dafa am société bi mu fu fekkoon société boobu am na loo xam ne ni wan nañu ko melal nañu ko ca téereem ba ñuy wax Masaalikul Jinaan ci yàqute gi mu fekkoon ci jamono projet bi nga xam ne moom la proposé nit ñi nga xam ne moom lay ñaan nit ñi bëgg caa jëm mu tàmbalee ko ci dëkkam bii ci Tuubaa ni mu bëgg mu mel ni ak ña cey dëkke ak képp foo mën a ne mu nekk sa Tuubaa lépp def na ko ci xasida gi nga xam ne képp ku ko mas a toogal lii sa bëgg-bëgg mooy fexe ba lépp li muy junj ci xasida gi mu am kon xasida googu lañ bëgg a leeral ba képp koo xam ne nii xintewoo nga jàng xasida gi nga mën a xam ci gàttal li ñuy junj ci baat yi kon incha allah dañ ko def ay xaaji xaaj ba keroog xasida gi mat feek màggal incha allah kon bismillahi rahmaani rahim ñu tàmbalee ci tarjumaan ji bismillahi ci tudd tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla miy aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahimi yàlla miy aji yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira baat yi nag li tax mu tàmbalee ko
yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa sallam da doon wax ne kullu amrin zibalin laa yubda'u bi bismillahi fa huwa aqtah mépp mbir mu am solo moo xam ne ni kenn tàmbaliwoo ko ci turu yàlla mbir mooma barke ba day dagg moo tax sëriñ bi képp kum yar da nga seetlu ci moom ne du def dara mu jël dara wala mu teg dara te du wax bismillahi allah nag mooy baat bi nga xam ne jëmmi suñ borom buñ ko mënoon a gis man ko làmb daj ko allah la tudd comme ni nga mënee làmb ne kii mooy Moodu kii mooy Faatu kii mooy Muhammad yàlla nag jëmmam bu doonoon luñ mën a gis jëmm ja dëgg-dëgg turwa allah la tudd américain bi dana wax allah japonais bi dana wax allah wolof bi dana wax allah kon noonu la jëmmi suñ borom ji tudd yeneen tur yi ngay dégg yépp nag ay melo la ci jëmm jii di allah muy arrahman ji ngay dégg arrahim ji ngay dégg alghafuur allatif tur yooyu yépp ay melo la ci jëmm jii di allah kon arrahman yàlla miy aji yëram bépp mbindeef ci àdduna képp kuy mbindeef moo xam yéefar nga wala jullit nga wala rab nga wala gàncax nga loo man di doon yërmande ji dana àgg ci yow amul settee amul exception rahim nag mooy tur wi nga xam ne yërmande jooju moom ñi gëm rek ñoo ko moom ba àllaaxira waaye ñeneen ñi bokkuñ looloo tax xasida gu siiw googu Sëriñ Tuubaa tënke ñaari baat yi di arrahman arrahim muy xasida rabbi bi maa yashrahu boo xoolee ma ngi cay ñaanal yërmande ñeel mbooleem mbindeef yi ma ngi cay jundu baatub arrahman bii la cay junj ndax yërmande jooju moom ñëpp ñoo ca aju ndax xam nga ne suñu boroom dañuy tere ci diine ngay ñaanal yërmande ku dul ab jullit te Sëñ Tuubaa du def lu ñu tere kon ñaari baat yi muy arrahman arrahim ci lay junj ci xasida ga ci baatub rahman muy ñaanal yërmande mbooleem mbindeef yi ci àdduna ci baatub rahim nag muy ñaanal mbooleem mooy gëm ñi ci àllaaxira kon wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman wa sallaata yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa sallama tem dolli ko gu wóolu tasliman ak dolli wóolu maqsadul qasidati adduhaau wa shukru aljaaliba insha allahu taala li zaydi wa nasri maqsadul xasidati jubluwaayu xasida bii adduhaawu mooy ñaan wa shukru ak sant insha allahu ñeem soob na yàlla taala kawe na kon jubluwaayu xasida gi mooy ñaan ak sant aljaaliba yede aji bijji insha ñeem soob na allahu yàlla taala kawe na li zaydi jëm ci ndolleen wa nasri ak ndimbal ak ngañaay xasida gi li ma ci jublu ñaar yi rek la muy ñaan yàlla ak sant ñaar yi nga xam ne faaw dana la indil ndolleen faaw dana la indil ndimbal ndax yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa sallam day wax ne adduhaau muxul ibada ñaan mooy yurug jaamu yàlla ndax ñaan mooy li nga xam ne danga ciy wan sa boroom ne ko dangaa lott moom rek ko man nga am soxla di ko ñaan xam ne moom rek ko mën a faj toroxlu googu dafa neex suñ boroom lool te ñaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne adduhaau silaaxul mu'min ki gëm bu amee ngànnaay boo xam mën na koo yor ngànnaayam li gën a wóor mooy ñaan bu ko amee faaw mu am ndimbal faaw mu gañe sant tamit suñu boroom wax na ko ci alxuraan ne bu ngeen santee ma dolli leen sant mooy wane ne xéewal gii ma am yàllaa ma ko jox maa ngi wane ne moo ma ko jox maa ngi reconnaître ne yàlla mii moo ma jox xéewal ji moom képp ma koy sant ak nu ma ko mën a sant loolu tax sëñ bi ne xasiida gi jubluwaay bi mooy ñaan ak sant mi nga xam ne day indi ndolleen ak ndimbal ak ngañaay waxiyete moom maqulatun lu ñu wax la moom xasiida gi ci maskani xaa'iliha ci dëkkuwaayu ki ko wax
dëkkuwaay ba nu mu tudd Tuuba xarasaxaa yàlla na ko garde yàlla na ko wattu allahu yàlla taala kawe na min kulli makruhin ci lépp lu ñu sib wa maquufin ak lu ñu ragal bi jeexi man ca daraja yonante ba nga xam ne haajara gàddaay na alxaa'ilu aji wax ji ilayha jëm ci dëkk bii di Tuuba li ihyaai sunnatihi ngir dundal sunnaam moom yonante bi salla yàlla dool tedd nga allahu yàlla taala kawe na alayhi ci moom wasallama tem dooli ko wóolu mu ne xasida gi nag ñi ngi ko waxe ci dëkkuwaayu ki ko wax moom muy Sëriñ Tuubaa moom mi wax xasida gi kon xasida gi mi ngi ko taalife nee na ci dëkkuwaayu ki ko wax te dëkkuwaay boobu moo di Tuubaa mi nga xam ne suñ boroom watt na ko mi ngi ñaan mu wattu ko ci lépp lu ñu sib ak lépp lu ñu ragal ci daraja yonante bi nga xam ne moo tax mu gàddaay ñëw Tuubaa gi ngir dundal fi sunnaam kon Tuubaa li tax mu ñëw fi ngir dundal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi tax mu gàddaay fi la kon mu tàmbali ne a'udhu billahi min asheytaani rajim a'udhu danaa muslu billahi ci yàlla min asheytaani ci saytaane ar rajimi kadi koñ jam mooy kañ dàq yërmande yàlla saytaane nag day mbër mu am doole moo xam ne ni jamono june mi ngi bëreeg yow ba kero ngay sukkuraat ba kero ngay faat moo tax sëriñ bi mag ñuy juñ ci masal gi ne boo ci bëggee mucc ka sàkk saytaane muy suñ borom muslul ci moom mu musul la ci moom rekk ci mën a musli waaye njàmbaar musliwu ci moo tax sëriñ bi ne maa ngi muslu ci yàlla maa ngi koy muslu ci saytaane mi nga xam ne dañ koo dàq yërmandeem bismillahi rahmaani rahim kon firi woon nañ ko bismillahi ci tudd tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla miy aji yëram bépp mbindeef ci àdduna arrahimi yàlla miy aji yëram bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira a'udhu danaa muslu bi kalimaatillaahi ci baati yàlla ak taammaati ya di way mat min sharri ma ci ay la nga xam ne xalaxa bind na ko mu teg ci salaasa ñetti yoon kon boo koy jàng boo agsee ci baat yi da nga koy wax ñetti yoon kon mu ne maa ngi muslu ci baati suñ borom yi nga xam ne dafa mat sëkk mu musal ma ci ayu lim bind te boo demee ci alxuraan suñu borom waxoon na ne baati yàlla yi toll na noo xam ne nii géej sax boo ko natte woon géej gi dana jeex te baati suñu borom du jeex kon baati suñu borom yi nga xam ne dafa mat maa ngi ciy muslu ci ayu lim bind mu teg ci wala xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim wala xawla déet pexe ñeel ma ci bàyyi mooy wala quwwata te déet kàttan ñeel ma ci topp yàlla illa billahi ndare ci ndimbalul yàlla al ali kadi aji kawe al azimi kadi aji màgg amul menn pexe mu ma mën a am ba bàyyi mooy yàlla wala kàttan gu ma mën a am ba mën a topp yàlla lu dul suñu borom dama ciy dimbali moom yàlla mi nga xam ne mooy ku kawe gi mooy ku màgg gi loolu tamit boo ci ñëwee da nga koy wax ñetti yoon mu teg ci bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim bismillahi ci tudd turu yàlla alladi yàlla ma nga xam ne laa yadurru du lor ma'a ismihi ànd ku turam shay'un dara fil ardi ci suuf wala fis samaa'i te du ceegéene ci asamaan woote moom yàlla asamihi mooy aji dégg lépp al alimu mooy aji xam lépp baat yi tamit ñetti yoon lañ koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko digle ngir boo bañee loola lor kon day wax ne ci turu yàlla mi nga xam ne aw turam ku ko tudd te muy dëgg amul lenn lu la mën a lor ci suuf wala ci asamaan mu tegaat ci aay bi rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilina moom it baat yooyu dañ koy wax ñetti yoon rabbi yow sama borom anzil nii wàcce ma mundalan ab wàccukaay mubaarakan bu di buñ barkeel wa anta te yow xayrul munzilina yaay ngën ji way wàcc yi maanaam boo ñëwee ci barab bëgg faa amuk dal ba bëgg faa am wàccuwaay bu baax ñaare aay bi dees la ko wax ginnaaw dafa ñëw Tuubaa nag gàddaay fi ngir dundal fi Yonent sallallahu alayhi wasallam
ñu barkeelu ci aaya bi suñ borom yoo xam ne rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayril munzilin defal ma fii ci Tuuba wàccukaay bu barkeel ndax yow koo defal wàccukaay rek am na wàccukaay bu gën. sëriñ bi ñëwaat ci yeneen baati musluwaay mu ne allahuma yow buur bi yaa waaxidu yow miy kenn yaa ahadu yow miy kenn a'uudu danaa muslu bi ko ci yow min charri saakinil balad ci ayu ñi dëkk ci dëkk bi wa min waalidin ak ci waajur wa ma walada ak la mu jur. baat yooyu tamit mu wax ko ñetti yoon. yow suñ borom yow mi kenn maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu ñi dëkk ci dëkk bi ak ayu waajur ak la mu jur. ñaar yooyu rekk fi ne baay wala yaay ak la mu jur. kon maa ngi ñaan nga musal ma ci ayu ñëpp ñi nekk ci dëkk bi. mu teg ci ne xaqattu fas naa al asada gaynde wala aswada ak lu ñuul tey lore wala xajata ak jaan wala aqraba ak jiit mi nga xam ne day màtt di fetti wa saarixa ak aji sàcc wa taarixa ak kiy fëgg guddi wala xaaxida ak kiy fas ay fas-fas ngir njabar wala naafisa ak kiy ëf ci ay fas-fas ngir njabar wala aayina ak aji gëtu ki nga xam ne lu mu xool mu yàq wa saaxira ak aji njabar walin sa ak nit ñi wal jaan ak jinne yi xannaa walif nu waxaan jamihil muslimin ak walif mbooleem way jullit ñi lu ma leen fase bi alfi alfi laa xawla wala xuwata illa billahi al aliyil azim ci junni laa xawla wala xuwata illa billahi al aliyil azim te baat yooyu firi woon nañ ko. kon daal yii ma tudd fii muy gaynde di jaan di jiit yu ñuy fette di ab sàcc di kuy fëgg guddi kuy jëfandikoo ay fas-fas ngir njabar kuy ëf ci ay fas-fas ak koo xam lu mu xool mu yàq kiy njabar nit jinne yooyu yëpp maa ngi leen di làqoo di leen fase di làqaale mbooleem jullit ñi maa ngi leen di aaroo ci junni laa xawla wala xuwata illa billahi aliyil azim. baat yi nag firi woon nañ ko muy laa xawla wala xuwata illa billahi aliyil azim di wane ne amul menn pexe moo mën a am ba bàyyi ak mooy yàlla wala kàttan goo mën a am ba topp yàlla lu dul yàlla da la cee dimbali. mu ne baat yi di laa xawla wala xuwata illa billahi aliyil azim laay làqoo yii ma wax te ñuy lore. mu teg ci aay bi fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim fa sa yakfikahumullahu yàlla dana la leen fegal waxute moom yàlla asami mooy aji dégg ji al-alim mooy aji xam ji mooy li ma waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam suñu borom dana la fegal fexey noon yi. wallahu yàlla nag min waraihim muhiitun peeg na leen daj na leen kapp yàlla nag ku mbër ndoom ba daj la kapp mënoo jaar fenn baraw. balli fi ne huwa moom qur'aanun alquran la majiidun bu di aji tedd fii lawxin ci àlliwoo muy lawxul mahfuz bu buñ wat yi tamit ay aaya la yoo xam ne ni baati yi nga xam ne day firi wattu yi ci ne dana tax ñu gaat nga ne lii ak kaaraange la moo tax muy jëfandikoo aaya yu mel nii. mu indiwaat aaya bi mel noonu in kullu nafsin bépp jëmm lama alayha nekk na ci kawam xaafizun aji wattu jëmm junne wutal naa ko lu koy wattu. yooyu tamit aaya la yoo xam ne baat yi ci ñëw di firi ak wattu dana wane ne xasiida gi xasiida kaaraange la buy wattoo. boo jàngee baat yooyu tamit mu tegal la ci wa suuratul xadri ak saaru alxadr nag buñ ko waxee mooy inna anzalnaahu fii laylatil xadr ba mu jeex lu mu ca teg salaasan ñetti yoon kon saar woowu dañ koy wax ñetti yoon waaye nag lu mu ca teg maha takriiri salaamun hiya hatta matla'il fajri boo ñëwee ci salaamun hiya hatta matla'il fajri nag yoon wu ne da nga koy baamu sabxan juróom-ñaari yoon. lu mu ca teg wa suuratu xurayshin ak saaru xuraysh mooy li ilaafi xurayshin ba mu jeex lu mu ca teg maha takriiri wa amanahum min xawfin nga baamuwaale wa amanahum min xawfin yoon boo jàngee li ilaafi nga baamu wa amanahum min xawfin sabxan juróom-ñaari yoon. kon dañuy fexe tarjumaan ji jeex. sëñ bi teg ci wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa saatan dib aayal alquran ne
wa man yuhaajir ku gàddaay fi sabilillahi ci yoonu yàlla yajit dana fekk fi lard ci suuf mu raaxaman ak naqaral ak xat-xatal kasiiran gu bari wasaxatan akuk yaatu képp ku gàddaay ci yoonu yàlla xaw foo dem danga fa fekk ay xat-xat yu bari waaye nag danga fa fekk ak yaatu kon gàddaay moo xat-xat ak métti-métti ñoo ànd waaye yaatu rek a ciy mujj sëriñ bi teg ci aaya bi ne alladina amano wa amilu saalihaati tuuba lahum wa husnu maab alladina ña nga xam ne amano dañoo gëm yàlla wa amiloo te ñuy jëf asaalihaati jëfi yiw yi tuuba texe lahum ñeen na leen wa husnu maab ak rafetu delluwaay ñooñu daal texe ñeen la leen delluwaay bi rafet ñeen la leen husnu maab tamit bokk na ci tur yi nga xam ne ci turu àjjana la naka noonu tuuba tamit sëriñ bi daal ci teg aaya bi yaa ibaadi alladina amanu inna ardi waasiatun fa iyaaya faabuduni yaa ibaadi yéen samay jaam alladina yéen ñi nga xam ne amanu da ngeen a gëm na ngeen xam ne inna ardi naka sama suuf si waasiatun aji yaatu la fu ngeen fi mën a jaamoo yàlla rek te duñ leen xatal dem leen kon fa iyaaya man dong faabuduni na ngeen ma jaam kon sëriñ bi dafa ñëw ci dëkk bii ngir gàddaay fi roy yonent sallallahu alayhi wasallam ngir dundal fi sunnaam waaye ngir gën fee mën a amuk dalub gën ko fee jaam mu tegaat ci aaya bi rabbi adxil nii mudxala sidqin wa axrij nii muxraja sidqin wajaal lii min ladunka sultaanan nasira rabbi yow sama boroom adxil ni tàbbal ma mudxala sidqin tàbbalukaayu dëgg tàbbaluk dëgg wa axrij ni te yàlla nga ma génne muxraja sidqin génn waayu dëgg génnu dëgg wajaxal yàlla nga def lii ñeel ma min la doon ko tukkee fa yow sultaanan aw lay nasiran boo xam ne ànd ak ndimbal loolu yépp muy tamit aay yoo xam ne nii da ciy bàkkeeloo ngir booy dugg ci mbir nga ciy dugge dëgg di ca génne dëgg te suñu boroom di la jàppale ci layu jub mu tegaat ci aaya bi rabbi jaal hadha al balada aminan aaya bi di nekkoon ñaanu sayidna ibrahim ba mi ñëw màkk rabbi jaal hadha al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnaama rabbi yow sama boroom ijaal yàlla nga def hadha al balada bi la dëkk aminan muy aji am sécurité wajnubni te yàlla nga ma teetal wa baniya ak samay sët ak samay doom an na'buda ñu jaamu al asnaama xërëm yi suñu boroom daal dëkk bi yàlla nga ko def muy dëkk bu am sécurité te maag sama njaboot nga moytulooñu ñuy jaamu ay xërëm lu dul yàlla rabbi yow sama boroom innahunna adlalna kasiran min annaasi fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurun rahim rabbi yow sama boroom innahunna naka ñoom adlal na réeral nañ kasiran lu bari min annaas ci nit ñi fa man tabi'ani ku ma topp fa innahu minni bokk na ci man wa man asaani ku ma moy fa innaka naka yow ghafurun yaay aji jéggal rahimun yaay aji yërëm loolu lépp di aaya alxuraan yoo xam ne day wane ne xërëm yi ak saytaane yi réeral nañ ñu bari ci nit ñi ginnaaw nag dafa amoon mission képp ku ma topp bokk na ci man ku ma mooy nag yaay des ak moom ba xam da nga koy jéggal wala doo ko jéggal loolu lépp ci ñaani Seydina Ibrahima la bokkoon sëriñ bi tegaat ci aaya bi ba tey ñu ngi ci tarjumaan bi rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharram rabbana liqimu salata faj'al af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun rabbana yow sunu boroom inni naka man askantu dëkkal naa min zurriyati ci sama njaboot ci samay sët bi waadin ci aw xur gayri zi zar'in gu amul gàncax gu amul mbay inda baytikal muharram fa sa néeg ba nga xam ne dañ koo fonk warmaal ko muy kaabal yow sama boroom sama njaboot gi ñu ngi nii ñëw naa sanc ci xuru woo xam ne nii dara lu fay sax luñ mën a jariñoo ci gàncax ak mbay amut fii ci kaaba gi nekk tey yow suñu boroom maa ngi lay ñaan sama njaboot googu yàlla nañu taxawal julli yàlla nañu saxal julli
fajaal afidatan min annaasi tahwi ilayhim fajaal yàlla nga def afidatan ay xol min annaasi ci nit ñi tahwi danañ sopp ilayhim jëm ci ñoom warzuqhum yàlla nga leen wërsëgal min as-samaraati ci meññet yi laallahum ndaxtalee ñoom yashkuroona ñu mën sant yow sama borom maa ngi lay ñaan nga def xol yu bari ci nit ñi sopp leen te loolu gis nañ ko tey ca màkk maa ngi lay ñaan nga wërsëgal leen ay meññet yi tamit gis nañ ko ngir ñu mën laa sant kon loolu lépp barkeb xéwal yi nga fay gis yëpp barkeb ñaanu Seydina Ibrahim ci yooyu nag ci la sëriñ bi barkeelu bi mi sanc dëkk bi gàddaay fi ngir dundal sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi daal ci teg aaya bi rabbana innaka taalamu ma nuxfi wa ma nuclinu wa ma yaxfi ala allahi min cheyin fi l ardi wala fi samaai rabbana yow sunu borom innaka naka yow taalamu da nga xam ma nuxfi li ñuy nëbbu wa ma nuclinu ak li ñuy feeñal wa ma yaxfa te nëbbuwul alallahi ci yàlla min cheyin dara fi l ardi ci suuf wala fi samaai ceegin asamaan suñ borom yow li ñuy nëbb ak li ñuy feeñal lépp xam nga ko te xam nañ ne yàlla dara nëbbu ko moo xam ci suuf la wala ci asamaan loolu tamit aaya alquran la yoo xam ni sëriñ bi da ciy barkeel sëriñ bi daal ceegaat aaya bi alhamdulillahi alladi wahaba lii ala alkibari ismaila wa isxaaqa in rabbi la samiu duaay alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent yëpp lillahi aji sax la ñeel yàlla xeeti cant yi am yëpp boo ci xool sabab ba ca yàlla lay delluwaat moo tax ñu ne xeeti cant yi ñeent yëpp ci yàlla la dellu yàlla man allazi yàlla ma nga xam ne wahaba may na lii ñeel ma xalal kibari ci ak mage ismail wa isaaq ak isaaq inna rabbi naka sama borom la samiu duhaa yi ku mën a dégg ñaan mi maa ngi sant sama borom mi nga xam ne bu ma demee ba nekk mag war a weesu am doom ci la ma may ismail ak isaaq te loolu maa ko ñaanoon moo tax suñu borom ku mën a dégg ñaan la ku mën a nangu ñaan la xeeti cant yooyu ñu waxoon ñeenti xeeti cant yooyu nag bi ci njëkk mooy cant gu njëkk yi mooy fi suñu boroom di sant jëmmi boppam ba nga xam ne bindagul dara gis màggaayu boppam ni mu rëyee mu naan laysa kamithlihi shay'un amul dara lu mel ne moom loolu mooy xeetu cant gu njëkk xeetu cant gu ñaareel gi mooy suñu boroom bind ci mbindeefam yi ñoo xam ne ni lam leen sant ña nga ca wàccuñ ko mu di leen gërëm di leen sant lu mel ne nihmal abdu innahu awwaabun beneen xeetu cant bi mooy jaam boo xam suñu borom da koo defal dara mu koy sant lu mel ne alhamdulilah ñeenteelu xeetu cant bi nag mooy sa moroomu jaam defal la nga koy sant lu mel ne jërëjëf ñeenti xeeti cant yooyu yëpp nag boo xoolee sabab ba ca yàlla la delluwaat moo tax ñu naan alhamdulilah mbooleem xeeti cant yi ñeent lillahi ay sax la ñeel yàlla sëriñ bi daal ci tegaat aaya yi di ci barkeelu rabbi ja'alni muqima salaati wa min zuriyati rabbana wa taqabbal duhaa yi ba tey di ñaanu sayyidina ibrahim rabbi yow sama borom ijaal nii yàlla nga ma def muqima salaati may aji saxal julli wa min zuriyati ak ci samay sët sama njaboot rabbana yow sunu borom wa taqabbal yàlla nga nangu duhaa yi sama ñaan mu tegaa ci aaya ba tey rabbana xfir lii wa li waalidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab rabbana yow sunu borom ixfir yàlla nga jéggal lii ñeel ma wali waalidayya ak ñeel sama ñaari waajur walil muminina ak ñeel way gëm ñi yow ma bis ba nga xamee ni yaqumu dana taxaw alxisaab rek léegi yow suñu borom daal yàlla nga ma jéggal samay waajur jéggal way gëm ñëpp bis ba nga xamee ni ci la ñuy rek la jaam ñëpp yallaahu yow yàlla yaa rabbi yow sama borom sëriñ bi daa ceeg ne innaka naka yow yàlla xulta wax nga wa xawla ko te say wax alxaqu mooy dëgg wa wax du ko sab dik asidku mooy dëgg yow suñu borom yaa wax ci alxuraan te lépp loo wax dëgg la te lépp loo dige dëgg la loo wax ci alquran udduhuni ñaan leen ma astajib lakum ma nangul leen seen ñaan yaa ko wax te lépp loo wax dëgg la te lépp loo dige dëgg la waxul te aydan yaa waxaat ne washkuru lii sant leen ma wala takfuruni bu leen weddi sama xewal ginnaaw yaa wax loolu nag fa haa ana maa ngi nii man Sëriñ Tuubaa adduhoo ko di lay ñaan wa ashkuru ko di la sant ginnaaw yaa ne ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen maa ngi ñëw ci xasida gi nag di la ñaan di la sant bi haazil xasida ci bile xasida wa aqulu te danaa wax jamono yi may wax nag raajeen may aji yaakaar min ka ci yow arida ngërëm li may wax lépp nga gërëm ko wal xabool li may wax lépp nga nangu kon lii moo nekkoon tarjumaan ji
xaw naa gudd waaye faaw ñu leeral ko bu ëllëgee nag incha allah ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi dugg ci xasida gi dëgg ci way yi kon ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor ñu ñaan suñu borom li tax ñu koy def nga am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ñu am ko ñu ngi sant bu baax jërë ngeen jëf